ku waxul jërëjëf Abdoulaye Ndiaye ngalgou am na lu nekk ci yow comme que lu xiñaan. Moi je serai la première personne à dire merci Abdoulaye Ndiaye ngalgou. yal na yàlla yokk say fan yal na yàlla yokk sa teranga ma ne loo war a def soo ko deful am ku la koy defal nga war koo sant. la ma war ci Mboro dafa bëri Mboro bëri na ay néew si doole suba ak ngoon guddi ak bëccëg ñu ngi ñëw ci man di solliciter waaye bu doon téeméer la fukk yi ñooy egsi ci man li ci des yëpp yaa ngi koy réglé jërëjëf Ndiaye. Abdoulaye Ndiaye ngalgou occasion la tey pour ma remercier la waaye tam ma remercier ñi nga xamante ne ñoom nga ma booleel. ñi nga ma booleel la Lamine Diakité Babacar ana mon chef de cabinet l'infatigable Saliou Karé. Saliou Karé je ne peux pas le remercier assez. te ñii ñëpp bu fekkente ne taxaw nañu tey yenn taxawaay yi yàlla ak yow la. ami topp a ngi nii ndey gay gisee ngi ne le waaye mais su ma dee lim du ma ci génn ñi nga xamante ne yow yaa leen tànn jox ma leen nañu ànd liggéey ak man ngor lañ ma jaay fu ma joxoñ foofu la. suba j'ai conseil municipal j'ai mon débat d'orientation budgétaire à faire mais ñoom ñoo fay jiitu su ma waxee balaa maa par yëkkati nañu seen loxo loolu mooy gunge loolu mooy jàppale loolu mooy assister mais loolu Abdoulaye Ndiaye ngalgou bu doon dangaa yem ci loolu rek ñu mun a wax mais yemoo ci loolu ma bëgg a seedeel waa Mboro tey jii dafa am loo xam ne waa Mboro ñu ngi koy xaar ci man en terme d'infrastructure waa Mboro ñu ngi koy xaar ci man ci investissement kon le social sama loxo jotewu ko bu baax mais tey yu bëri maa ngi koy def biir Mboro su ma koy def c'est grâce à jëmm ji Abdoulaye Ndiaye ngalgou nit laaj na ma lu ma yorul su ma ko woowee guddi moom moo koy réglé ma ñëw jox ko borom te borom du ko xam kon Abdoulaye Ndiaye ngalgou merci beaucoup man de regretté wu ma lu tax man ma wéeru ci sa wet amul bés ma woo ko mu tànqam lu ma amul heure bu ma ko woowee mu tànqam lu ma au contraire moom des fois moo may rappelé kon Abdoulaye merci beaucoup pour tout yàlla na yàlla yokk xéewal yi. Njóobeen comme ni ko Ngoone waxee Daaru Xuddoos Taïba Ndiaye tey am na ko fi ñëw léegi Taïba Mbel dëkk ni bëgg naa intégrer mouvement bi say jigéen. dama bëgg littoral bi Amadou ñu ngi lay nuyu bu baax a baax sa taxawaay aussi ñu ngi lay sant littoral bi fii ba route ñaay bi dañu bëgg taxawaay mouvement ànd defar gën a fës si mag ak ndaw góor ak jigéen suñu wóolare yi waajur yi fi nekk si dëkk bi di suñuy papa di suñuy tonton ma ni Lamine bu leen tàyyi seeti kenn seeti leen ñëpp fëgg leen buntu kër yi wax ak ñoom ni leen seen doom dafa soxla te li ñu bëgg mooy jàppale le président Macky Sall jàppale le président Amadou Ba te loolu bëgg na ñëpp xam ko. Ami toog man sama bopp dinaa jël 10 millions teg ko sa loxo ma may ko jigéen ñi loo xam ni yow xoolal ak jigéen ñi fi sekk ñëpp ñi ngeen ko war a bokke boo leen di jënd bale yéen a xam boo leen di séddoo yéen a xam. mais def leen loo xam daal lu leen di jural njëriñ la muy fukki millions yoo xam daa teg sa loxo may ko jigéen ñi. jërëjëf. Merci Didier. ñu may ñu tuuti rek. bi may nuyoo léegi dama fàtte nuyu Cheikh Mbaye. Cheikh maa ngi lay nuyu di la sant sa taxawaay sa engagement di nuyu aussi sama xarit di ami d'enfance di Thianga Ba maa ngi lay nuyu aussi di kontaan sa présence
di nuyu aussi Badou Ba di sunu mag di sunu xarit comme ni mu ko waxee moom doomu Baye Ngalgou Ndiaye la te loolu ñu xam ko. di nuyu jabaram Mariane Senghor di sunu sœur di ko sant moom aussi. donc ami su ma jógee si jigéen ñi dama ni léegi Fatou Kane Ndiaye nu ko incha allah ren maa la fa seen yóbbu màkk incha allah ba neex yàlla boole si Massamba Seck mi aussi incha allah boo gisee ñu yëkk teraanga jox ko maas ndax dañuy xam taxawaayam te li ñuy wax ragal féete dafay xañ a wërsëg te moom ragalul ni man la àndal donc maas ñu ngi lay sant di la gërëm. maa ngi nuyu aussi tamit Zal Karé di ko sant aussi di nuyu suñu tonton Déthié Fall di ko sant aussi taxawaayam. dafa am lu doomu Yatma Ndiaye wax di mbër bi di dictionnaire li ma lay wax dictionnaire mooy contrat bu am bu la neexee nga engagé ko saa yoo taxawee la combat boo ko waxee Lamine ak Mbaye Gile jàppale dañ lay jàppale incha allah. combat bii li nga laaj léegi waxal ñaata kaar nga bëgg ñu may la ñaata kaar. 10 kaar nga bëgg may na la 10 kaar yamuñu si jëndal na la 500 000 francs billet aussi incha allah. booy agi mbor yi ngeen wax léegi ñu ñëw fii ma jàkkaarloo ak ñoom. soo leen gisee moo woo leen mooy yéen waru leen a xaar kenn naa leen kaa leen jàpp si waru leen ko xaar ndax équipe bi yàlla dogalee tuuti géey dem si yàlla na ko yàlla yërëm woo ma ni ma waxtaan nañ réunion ba ñëpp d'accord nañ ni yow lañ fal président agi Mboro ma nangu ko. te defe naa ni bi ñu ma dénkee agi Mboro booy wër équipe yi nekk Mboro yëpp li président Abdoulaye Ndiaye doon def ci agi Mboro beneen équipe amu ko président def ko si lépp loolu laajte rek je pense que bi yoon ba wala ma ko waxee def naa ko. bi ma demee ba xam ni peut-être amaguma jot bi laaw Omar di sama rakk ñu bokk ndey ak baay ma xam lu ma yéene rek ci man mi ngi ci moom. ma ne ko Omar ñëwal ñu jox la équipe nga continuer terewul ñu téye suñu loxo à chaque fois soo la ma soxlaa ma recevoir leen ci yoon ngeen jàpp si da ngeen si war a jàpp par force ndax ñun ñoo bokk fii te ñii ñëpp fi nekk suñuy waajur ñoo doon ànd bu rafet musul am division si lenn. ñoom aussi dinaa leen may 2 millions de francs CFA may ko agi Mboro loolu mu nekk loo xam ne tamit dina nekk seen fond de caisse ngeen mën a gën a taxawal équipe bi mais li mu leen di wax mooy fu ñu Mbaye Gile taxawee Lamine Diack taxaw fa maire yi mun fa taxaw war ngeen fa mën a taxaw ndax jeunesse bi ci la lépp sukkandiku. monsieur le maire Abdoulaye Tall dafa wax léegi foyer de jeunes bi nga xamante yàlla def na mu pare. mu expliqué ma laaj ko équipement mu ne équipement yi lancé nañ commande bi Owa Samb wax léegi nii war nañ fa am piscine ma ne monsieur le maire est-ce que piscine xaj na fa mun ma xaj na fa ma ne ko loolu maa ko may waa Mboro incha allah dina andi ku koy def mu ñoo defal leen piscine bi. donc ngeen jàpp ni rek ñuy noddu timis may dugg di am lu may yëg ma yëg ni borom dëkk bi dugg si waat na dëkkam loolu mooy li nga xam moom laa gëm te di tàllal sama loxo waa Mboro yëpp
dañuy bëgg tendance bi renversé wu si lii ñu jëm ak si yi ñëwagul yéen ñëpp nga ñëw ñu ànd bokk ndey bokk bàyyi xool li nga xam ne mooy jëmale Mboro kanam ñu àndandoo tey booy xeex wala ngay jàppale da ngay jàppale ki la jege jàppale ki la mënal dara jàppale ki nga xam ne tey saa yow gëstoo gis ko soo jaaxlee gis ko waaye topp fukk boo xam ne kenn xamul lan la moi je pense que loolu du suñu cër nañu àndaat ñu bokk ndey bokk bàyyi. d'accord loolu après ngeen gérer ko donc maa ngi sant waa Mboro bu baax a baax di lancer un message aussi jumaa ji nga xam ne ñu jóge tey di grande mosquée bi ñu tabaxoon jumaay jigéen ñi ba mu pare ñu amoon yéen tabax jumaa góor ñi ba tey waxtaan nañ ba incha allah bu ñu yàlla dimbale fin du mois dinañ raser jumaa ji tabaxaat jumaa bu bees tàq jébbal ko waa Mboro incha allah donc maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di si woo ñëpp nag ñëpp ñëw pour jàpp si liggéey bi incha allah di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax incha allah dinañ fi ñëwaat si yeneen jataay mais nañ mooy li Macky Sall wax mooy Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp